asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki daara ji soppey xaside yi soppey Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen bëggee di jaajëfal ñëpp di siyaare ñëpp rek foofu siyaare bi di ko teg ci loxol sëñ Bëgg Bàmba mu tasaare na ko ci mbooloo mi di beral siyaar ak nuyoo ak jaajëfal Sidna Omar Sidna Omar moom dangaa loqati sama lañ ci tubarkàlla daa mel ni sunu yéene yëpp loolu lañ bëggoon loolu lañ doon junj di ko waxaal di bëgg koo wax ndax xasida gi ku dul sëriñ bi umpale nga ko te dafa mel ni bu la ca lenn rek bàyyee tax nga jël ko boo yeexee sab cër mën naa tuuti mën naa néew bu dee dem aras doo nga tax nga di ko jàng wala bëgg a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa yam ca loola waaye boo amee yéene liggéey ci sëñ Bamba rek yam ci sëñ Tuubaa moom lu dul jeex la ko yàlla séddee lu dul jeex la ko yàlla séddee xasaa'inu rabbi futtihat li wasax saxat li xëyril asa dunya wa uxra wa barsax kon kooku lim yor moom du lu jeex kuy liggéeyal koo xam lam yor du jeex nag loolu ñu naan fa muy jógee du jeex te fi mu jëm si du doy te kiy joxe du sonn kooku da ngay ne ci ginnaawam rek comme fa muy jëlee du jeex fi mu koy sotti du fees moom muy joxe du sonn nañ nekk ci ginnaawam rek am yéene liggéeyal ko ci xasida gi te bañ cee séentu dara nga xam ne lu mu doon rek moom lay soob mu defal na ko te buñ defee noonu lu kawe njort rek lay doon saa bu lu kawe njort lay doon. daa net li xisa boo xam ne xëy na mbooloo mee tax duñ mën a tudd aw tur waaye kooku sunu borom moo nu wëlërde woon lool nu xamante lool ci tali bi mu dëkkoon ci Tuuba bokkoon ci mag ñi daan liggéeyal Sëñ Tuuba ci xasida ci wàllu durus li tax ma di ko nettali ab soññe rek laa si jublu waaye loolu sax du lu ni nettali waaye nag mbooloo mu mel ni takkatoo di liggéeyal Sëñ Tuuba am na xisa yoo xam dana leen soññi dana leen yokk ak laabiire waaye nag nu dilloo ko am kii xel bu baax a baax ndax dafa nekk xisa bu xaw a lënt boo xam ne am na ñuñ boo leen ko nettalee mën nañ ko déggee noo xam ne day xaw a yéeme daal waaye boo fekkee diglu nga ko bu baax a baax rek xañ na ñun suñu làmmiñ taq na waaye boo ko digloo bu baax a baax rek di nga xam ni maanaam waxin la déggin la laaj maanaam kooku dafa liggéey Sëñ Tuubaa ba Seydina Jibril dikkal ko waxtu guddi fëgg fenêtre bi fekk ko muy liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi fëggee fenêtre bi mu ne ko kal na mu ne ko ruhul amin Seydina Jibril mu gees ko ni ko duma gis Sëñ Tuubaa di wax ko Seydina Jibril ni paymat dem alayhi salaatu wasalaam di cëpp fëgg fenêtre mu ne ko kookal na mu ne ko xayrul awwalina wal axirina mu ne ko duma gis Sëñ Tuubaa di wax ak awwalina ak axirina nee na moom nag wuti na ak Seydina Jibril ndax moom ci sensé daa dugg ci néeg bi nee na bi mu duggee fekk maa ngi toog ci jumtukaay bi jublu penku di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi nee na ñëw na ba tiim ma ba karo yi di ma laal néeg bi fees dell ak gët ba pare leer nañ ne ci laa xam ne nit yàlla yi ñoom buñ lay dikkal sax duñ jaar ci bunt foofu laa ko xamee nee na mu ne ko xayrul awalina wal axirina mu ne ko duma gis Sëriñ Tuubaa di wax ak awalina ak laaxirina Rasulullaay dem xam nga loolu xaw naa garaaw ci dégg-dégg waaye diglul ci ñi nga xamante ne maanaam ku la mag ëpp lay sagar ndax moom it ba mu gisee ndax li muy doon mag loo doon mag yii fii dana am ku la ca mag mu dem nettali ko koo xam ni kooku xañ na kookaa ko mag ci yëf yi nettali ko comme nii mu ne ko Sëriñ Tuubaa danay def lu mel noonu nii di nattu tali bi ba xam bu gisee lu mel nii day taxawal ab doxam
wala dana tax mu defe ne dara la yooyu dana ci nattu am murit daal xool ba xam tolluwaayam bu gisee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nu muy def ak sëriñ bi te lu mel noonu dégg naa Sëriñ Tuubaa mas na ko misaal mag ñi ci diggante mas na ko misaal mag ñi ci doon jàngale si Arafal lu mel noonu yi nga xam ni mi ngi lay natt ba xam yow boo gisee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noo koy def moom sëriñ bi noo koy def wala bu la yóbbu bu la boo amee pexe mën a dem aras noo koy def moom sëriñ bi maanaam jumtukaay yooyu dala koy nattoo ba xam bu la ko joxee nooy def maanaam dana tax nga gàddu ko di ko langee dem ak moom mu doy la sëkk am da nga koy delloowaat moom mi la ko joxoon gën a topp ci ginnaaw ndax moom kat fii ne lu ko li muy liggéey bi li muy yàgg ci liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak li muy yàgg ci jaamu boroomam nee na bëgg dara taxu doon mu topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg dara taxu doon mu topp ko waaye bëgg dara taxu doon ma di ko tagg ci yari bayit daani li iqdaami nabi hubbu saatihi li tax ma di ko liggéeyal mooy sopp jëmm ji daani ila maddihi nabi hubbu saatihi li tax ma di ko tagg mooy sopp jëmm ji nga xam ne bu fekkoon doo ci amee dara jëmm ji laa bëgg ba fu faaw dinaa ko tagg fekkoon du ma amee ci moom dara jëmm ji laa bëgg ba dinaa ko liggéeyal maanaam pas-pas boobu nga xam ne sëriñ bi am na ko ci digganteem ak alayhi salaatu wasalaam moom la bépp murit war a am nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi waru ci seen sax ay janaa ki ay buñ dajee ak lii la ci yàlla fay ay lii yóoru murit bi bu ak des la ak murit la nag waaye ak murit gu des la murit dëgg du xool ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak pay mbaa ajjana mbaa dem aras mbaa dara ñu ngi leen di tuubal baax a baax